يجيبوا أبلان ويسير sama doom ji nga def xana namul rek sey sey la indalel la serigne ya ni to mi xewi nga de mo doom kon lu xew xana gisu sama keur gi nu mel wa keur gi dama sat na xeñ na neex tam la sama secret li moy sama gamu armagna mom lay utiliser yaay nak am sa yobbal ma la jox gam armonia bi nga xamantene mo xew ci jamono mujjé genn ba paré gëna bax yow way ndaw samba armonia rek abonel Mboki Sénégal ak Céline Gaw ci bir Djeringone Compagnie. Waaw, Djeringone Compagnie ñom nak dañuy yëngu ci walum location et vente de voitures. Da nga bëgg louer auto wala nga bëgg jënd auto bu woor, ñëwal set ci Gaw wa Djeringone Compagnie. Ba tay Djeringone Compagnie dañuy yëngu ci walum vente de billets d'avion. Da nga bëgg tukki tukki bu woor, ñëwal set ci wa Djeringone Compagnie ñu jaay le billet d'avion bu woor nga daldi mëna tukki ci jamm ak salam. Dañuy yëngu tamit ci walum assurance da nga bëgg assurer sa auto, sa kër, sa société wala lepp lo bëgg assurer ñëwal set ci wa Djeringone Compagnie. Ñu ngi nekk en face ci Sétiwé ce soir. Sen numéro téléphone di 33 827 34 32 wala 78 520 51 51. Tamane ak Djeringone Compagnie dal kenn dootul jaxlé ci réew. Koru Djeringone lañuy laaj. Ren gi ndax da na ñen koru waye mo kaw pour yalla dik na xana gisou ko fi indi cham contrat bu reuy Danemark Finland Suède Norvège bako ma ay France ak Italie de fofu lañuy jëm outside alhamdullilah rabbil alamin sant warna jam kon salam bay tay buma nexé tam buma nexé bakku barke rasoul yalla da fay yex me ak kaw waaw mané yow li jom la yow li jom la barke rasoul ba geul bu toll yow waaw kon salam bay le grand tambour major tegg kat bu mag bi def lu ne ci jamono bo fi ne li genn lu ko le sama rek yalla tay xana tay yalla xana tay ngay dogo meuna wax ni nanu baye waye ku deful dara do deg dara tay def na dara tay def nga dara li day contrat la xaral may ma programme mbedd yi de may ma may ma tudi jeri mais eh loy woyé jeri ah mais jeri non defal ndank non mais jeri xam li ki wara wax mani loy woyé jeri ak sa verte bi nga melni ki numu tudati sax fetti kat bobu deglu ko rek xew deglu ko rek ousé kayta deglu ko rek mo sa sa jital bi nga melni ousé kayta yow may ma sa loy woyé jeri lo koy woyé togal togal comme jeri mo fi deg français ci keur gi na jeri ñew comme ku mbiru contrat la lu sérieux la di mu ngor ci di wax Jappel ben mon do la may do est ce que frère bo demé dé waay ndaw sa wa demé dé du ñu ñew waxtu yi dama karmat man na len jox bo lu dexit ji jeri bo lu dexit nak sa gemi ñep dexit kon comprendre dé dañu rek yow ni ngay joxé dexit dañ lañ ko régler non kon comprendre dé jeri togal linu projet bi mo gëna ki li lañ ko régler liru dëg ki xana man la fi top ci ki no xé yow li nga bëgg yomb na dé ngani kan ciok man kay li la yobul talibé wax len sen soxla gaay wa li nga bëgg yomb na nga ne kan yow la fi top ci kan ko xonk ki bonjour oui bu ko fi indi ki man samba jaram bay waaw waaw man dem ba sa pir sala ku man daw jaay ma di tegen waaw waaw man luma neex def yalla yeex may mo gaaw demal fof tegal fof sa lo ma tek fan ba bu lo waxat mo waxate rek yaax kon nopi na waaw yaangi deg
li ma ci gëna neex moy moy lan fofu nga daade gisé kër gi téra nga guñé wacc na li ma bëgg xam moy yan kaddu nga wax ak mom ba mu ñëw ki ki non la ñu lolu ma ko doon laccé fallin ko ay gi lolu la bëggon tégg ay tubaab nga ko lacc ba mu ñëw fi dégg bu dégg kay kay ay tubaab nga wax ak mom la ki contrat la fi indi dama né ay tubaab nga wax ak mom ay tubaab non tubaab bi attends dama wax ak mom dama mimé rek ba mu yex so nopi ma régler ko ko lég yo koy comme ya dégg français waaw motax yow koy deglu ma rek yow bala ngay feulu gemu ñu sam nga xam la muy wone deug yalla tubaab ni la def da def ba ki dem nga jugge France te ya fi ne yow koy yow ya deg français man dama doon mimé ak mom mais fexena ba indi ko fi ko xam yon way nexu gi yow yow koy waxal ak mom rek parce que contrat la du France du Italie Danemark Finlande Suède Norvège mo soxal cher dina ci bolé sax coupentoul tiens coupentoul bonjour ça va je m'appelle Jerry ngone loy de damay bay de dede fune sama sen teranga ci mag la ne bay oh moy retan dama retan dimbali rek dimbali eh balen sen retan je m'appelle Jerry ngone t'as entendu l'histoire de Jerry ngone kou le metti sen nat hein je suis là buñ né Jerry ngone mag ni d'accord content ma ci yow d'accord kou def lu reuy am lu reuy waaw yow nak yalla néna bu ngeen defé lu rafet wala lu bax wax leen ko geureum na la sante na la contane na ci yow keur gi li la xam deur ya sante got tay waw ya ko sante tay tera nga aduna beut kon bax waw tera nga aduna na sa xol sed ci comme yalla def na ni man sax amna xel ñaar ni ki bi dekk ba la ma topel ndax man fofu ñep dañ may top waye grawul waw contrat bi da il faut nga xol ko ak mom ya meuna wax ak mom français waxal ak mom ñu jëma def répétition bi mu xol ñu am suñu contrat signé ko ñu daal di ay waaw ñu rek la wax ñu bari rek nak fini tubaab bo xëj bari rek daan dañuy di fen donc monsieur bienvenue à la maison des griots je suis l'homonyme de le père et l'autre père et l'autre père et l'autre père c'est vrai donc applaudissez, Tubaab dafa bëgg applaudir. Maintenant dans ce cas, on est fier de vous accueillir ici. Donc mon frère, il m'a expliqué tout, c'est-à-dire vous voulez un contrat. C'est ça? Je propose un contrat. Oui. À un groupe de griots pour les hommes en Europe pour tourner. Non. Investissement. Nena, faites-moi voir ce que vous savez faire. Tchum. Nena. Oh way ki maruma wona karma tay ndax ma am dole wax hein buma karma ton ki tay dina wax ak mom pire nena yi kay dama sey patanga cha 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 tumba cha maye chapa ay wa dama ah ma fi di contrat kay mo yow ya xew tay jeri fopal sa taxin gi ta sikimbi te yegale au moins nit ci bu wax ngeen respecté ko ndax ki tok nit la ngeen bayyi bama danel acca ñewul gis na sa teranga ji ci ay xass lay mujjé diet néna dafa bëgg contrat bo xamni kuy pécc kat wala teug kat way kat tansu kat ba ci ñi bongo yow sax ça fait l'occasion né comme salama gum salama gan nga dand c'est fort possible nga dem def nga teranga ñepp gi fi yalla acca ci pugi def nga teranga donc c'est à dire tout ce que vous voulez on a là ici lui c'est une danseuse il a fait le tour Afrique presque lui là yow sax dama wara deglu nono dama wara wax ndax dagay wër di fen ndax lu nekh nga mako tay sama jana mako yor waaw lui là il a fait elle waaw non c'est un mot de langage ici on parle des mots elle attends laisse le sabar là mais yow sa teranga ji ay xass lay mujjé sa bo bu reuy dama content collier sedd ok il a dit son cœur froid il est froid lui là il a fait le tour waaw waagu ñay fep moko daan menace waagu ñay mom mi waaw donc elle est capable nopi len rek luma wax rek ne len waagu ñay bu ne menace wax xamal na lay dina fay waaw waaw ki waaw bu duma sandi deug ciol mi tok meug meug ye yep na la def ndokal ñaari point moko yo salama gundu gi da nako def 11 fois wala ko ñen gu met da rek bu joge da nga da don saw ndax ok faites-moi voir ce que vous êtes à commencer par moi par mbay bi xewu ci jemono du nako fi indi Waaw waaw. Ana convaincre na la. Waaw waaw. Non.
Oui, ma. Samata la ñu mëna gis. Am nañu contrat. Mo yow dañu gëna rek maintenant. Oui, ma. Bu ñu démé Europe sa la ma gundu ci boko bayé. Mali ñu suma gëtt. C'est bien, c'est bien. Voilà, a commencé par moi seul le type qui peut signer le contrat. Wol gu nay wol ko len, wol gu nay. Faites-moi voir. Yow da xana suñu xottu tat nga bëgg ñu wat lako. Aki, mani, my boy. Ana ngeen. Ana chat. Promotion bu mag mo fi ñew. Pet me na gaw yobul len contrat Les danseurs, ça va. Oui. Mais faut organiser. Ngani, xam nga lu gëna bon kuy fenn wala kuy dul. Hey, Atiou. Ba ngani tu ka. Atiou wul ko. Yow da nga dégg Alpha. Atiou moy reculer. Li nak moy paré nañu. Contrat bi na taw. Baxna, baxna, baxna. Oui, ça va. Il faut travailler. Faut travailler. On reviendra la prochaine fois. Non. Yow xol. Ba yow mel nañu ko ñibi tagol rek. Yow tagol rek. Ma ba légui nak ngay man ku bokk ak macro dul adap bu lek simi nga demal rek a bientôt yow ki nekk djag bo wor la non yakar mi yow yalla na coronavirus yalla na coronavirus ay way bi sen nay ki guju wa bu bay ki guju bal ngay def yow sen nay bay yow sen nay vitas yakar bu yow mari lopen mari lopen ay way ay way ay way wa yalla ma demo mo way fecc mi nga fecc sa famille yeb yalla ni fecc non sa xam suma imbécile yow sax non tuba yaay fa ndan tuba nga do tuba da ngay fen fay nga bok yow yow etiopi nga rek imbécile bi fecc mi ma fecc papa ki xamna ci contrat bi na de man mi nga fecc ki xamna man fi ne ni dafa mel ma ngi saw ka tekki ndombay xam dul wa salam